xéewal mbindeef yi baawaanal ci ñoom ay leeram moom yàlla jaarale ko ci xayrul xalqi kuy xayrul xalqi mooy ko tëdd te yow bàyyi laay limaamu jiim borom laab na saaxibu doxaale bi sama ki juddu rek la juddu la set rek di màgg la set rek ki doon dimbali nit ñi ku réer mu wan la yoon ku bëgg koo yónni mu demal la ku bëgg koo yónni bàyyi lay dara kay ko dem ci ñoom sëñ Abdoulaye ne nuuru la leer nag yàllaa ngi leeral adduna leeral àllaaxira leeral pour mbindeef yaa ngi ci li nëpp ak li feeñ waaye nag Baye Abdoulaye Sow ne sama maam wala imaam al-Mahdi sallallahu alayhi wa sallam xalifatu maarufun wa mashhurun al-muttasil bil xaaliq saa'ata wilaadati ndeysaan ñëpp a tiim gis jëfam ja si kaw ne moom la mooy defe naa bés boobu danañu fakkeral ci baas ëpp na ñaari téeméer lañu fatante ren 200 nangam ci bas fees ba ñu naan ñi si biir ñi si biir ba foogee leer maa ngi ñëw tey ngeen am kat bas ba tiim na gaay yu gëmale kii feeñ yoo ci yoon yoon wax nag muy juróom mu jigéen ci yoon yoon liir bii wax nag muy juróom ci wax moom naka ni ay sonn na sant na 8 heures ci tàndarma ji ndax dina la dolli doole naanal ci ndox mu tàggat mi mu dolli la doole te day doon a jënd kon mu fay ne ci baas ba mu jaaxal baas ba.
def nga lu yelluwul ci jigéen kii moo la yar yaayam nga def lii fa ashara ilayhi qaala kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan إني عبد الله أتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني باب مبارك أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أموت حيا ñu bëgg ko sonal yàlla defal ko lu gën a rëy li ñu yéen moom la yàlla yóbbu yóbbu ci xadaraam wa raafi'uka ilayya ne ko kaay kii liggéey ñëpp moo ko teg Seydina Isa mooy ci seytaane amul ci moom yoon Iblis ak moroomam mënuñu ci moom dara baax baax ba jëm na gaañu mooy borom connexion moo nga am bàyyi ma ngi yow muy wax way jur yi wax way jur muy wax muy wax téléphone amul fax am nii rek nit connexion bu mu la jaaxal kii moo waxal boppam ba Issa Fall nekk Issa ba Issa Fall nekk taxaw ci nga taxaw ci jàpp dañuy julli takkusaan ci kër gi ci Ndakaar ba Issa Fall mii nee na bi ñu kàbbalee ma ne ci sama xel yàlla moo xaral ndax nabi yu laay gisaa ci kaw suuf fii jamono toll ko yàlla bind mooy sa seet julli jot ñu sàppe ci ginnaawam motuñu fukki nit waaye sax ma ne ma xool sàppe mu naqari nee na maam Seydou Selman daal di sant ñaan na gees na xëy saa mbaa du néew gi di leen di jaaxal moo nekk si yow li góor gi doon wax ci dënn bi Seydina Issa ñu ilimaan yëpp na nekk mbaa du néew gi dana la jaaxal waaye Issa Fall nee na ma tiit sa mu ne ko Issa ma ne ka laay mu ne ma quartier ñëpp a mën a ñoo doon ay officier bas ba
علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا عقلني وآخرنا وآية منك وارزقنا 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 ومرجع باس بي ومرجع كيف انت باس moom la njabootam xiif nekk dañoo xiif mu ne leen lu ngeen bëgg a aji ñu nekk paraaw bu jóge ci asamaaw moom fii dina yàlla wàcce te nag naan yàlla dama bëgg a falaat dama bëgg a ndap li dama bëgg a taaw doon feet ci nii waaye doon feet ci axiri sama wa axiri na libaas ne la ka seede dana la yónni ñu ñëw jox ko nit ñi mu leen yónni woon di dem mu ne leen xaar leen matale la leen la matale la woon sama njaboot gi dem jàngat saar yi ay ndab wàccaat mu jox leen baas ba parce que jim na gaañu yow yow yabal leen ngi su yamanu ja si tuuri kooku feeñ ci bas moo doon faj feebar yëpp faj ñi dee yëpp dekkal na ba dekkal ku raw géej ba am ñetti at góor gi jóge yoo jëm Cambérène wàcc ci tefes gi ñu for maam Seydou da mag ngi dee loolu leen bëgg kër ga dee kër gii bi mu duggee génn ñu gis maam Seydou ànd ak ki rawoon ba dee jëf muy ndox di wax bas bi dara jox bas bi tim na tax na tim na gaañu moo la naan jàkk xam li ci yow moom Seydi bu la nee jàkk xam li ci yow defar na bi gis ne rabbi bu ngeen def ci sa kër la nga bëgg denc lekk nga ñëw mu wax la ko ndékkee nga sàngam añ nga sàngam reer nga sàngam desal nga ci sa kër sàngam yow maa tudd ak xiloo nga fii bu yu ci nee na may sax ci àdduna su ma fi jógee awra yëpp ne fang bas ba tim na gaañu gëm ñëpp ñëpp a teen gis jëmmam ja
moom lay xaar mooy dafay maam li kay xanaa day ngeen soo ko yàgg mu ne mag yëpp la ki ma doon wër mooy Lac de Guiers. Je prends tout le monde en témoin en particulier les intellectuels. am seen i ki ma doon wër ngi may gis mag ñi nekk ànd mu mu ne maa ngi koy seen ci àllam alma waaye moom seen i ngi nag am taw. Sénégal la ne mag ñi ponkal ni maa ngi koy seen ci àll ba ca Allemagne. la ilaha illallah. ne nii ba yem mu ne mag ñi ma ñëw dugg ci néeg bi ne bés. la ilaha illallah. waaye bés la saay saay bi fu ma ko fekk dund ba ma ko fekk la ma ko def ku ko gisati àllaaxira ku ko gisati àllaaxira la muy indi noo ko fekkee Seydina Issa dafa ko fekk ci xunti ma soog ko mu soppal la ko doon jargoñ ma taxaw waa ca même ñi ma ñëw di jàpp seen ay sànq ma taxaw mu disparaître mu dugg ci xunti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah maam Seydou Ndiaye dafa songaat ko fekk ka mu doon jaan ju mag ji ñuul kuk seen ay sànni na ci forme jaan te laa ko doore sama xeet borom xeet bi yaa jam borom xeet bi yaa jam ñi daanoo ki xam-xam ci seen kaw nga jël si kii yaatu di yaa ji ci baatin bu doon saayiroo du jàng lool nga daal ci doon ay nee na ñu mu doon di jàng laa ko sow maam Seydi mooy sekkere yonent bi moom la jaaxle fay ci bas moom la jaaxle ñi ko gëm seex dafa président la may wax newul baas ba tiim na nit nga ne baas ba tiim na gaa ñu gëm c'est important ndax ibaadatul xabiira baas ba tiim na gaa ñu gëm ña la wax am na ñu ko baas boobu nag beneen baas a ngi ñëw
sëy di déparé Cap Vert taxaw ci garage bi ba yàgg mu ne sëñ Ablaye ah ndaje ba ma jëm am na fa kilifa bu juróom man lu ma toog. la ilaha illallah. naka lu xam ne moom sëñ bi xam na ci xew wa xam la ñu sol bag ki niróo moom sox